las bay dunga wono ko la kasta ko la kasta on ne ko bu jibor ko ci pola ta pola ta pola wallahi ani ka wono ro ko nagi tom ko ma nak ci tim ko wono ro mako ci tim ya ndo ci tan ndo ma mi miere jamay mu ñeere su kay ban ko fera ku ñew sankena li mu ñe afero peru sankene di konde ngalola bakano ujal muju ka ku fera ku mu sensibiliser li mu sa bote ano san bu ko ngalon mon ko su ko sa gemu sa ende ni moke xama ku fera ko la ko ba jora mais du pas ça man yote ko sankena na fano man ni won ni jam bi lek force wono ta rek sankene man ku jam panku fas ko ke kama ye ba ye ngali ye ngali ni jilet gi juk du man ka force na data d'accord kon ko ku faso wala ne xalaade bu ko rek tan yo ko jamora ha ne ngontare ki pere ko mere ko compliqué compliqué non panku d'accord ouais papa ani fouti ka fara non na ko oubliou tout mama via ba ju problème yo ari kama apa asuma yo ina rusi lo masma ma ngila ko ñew teene ba bëre men du la ka saw bi leñu ko tay ñu da seen ñeeku gogore neew li ma ñu tawal ni ku du jawne ka sumay jawlu ye jawne ka sumay bandulu jaal jambi dem de kam bu jamora le jawlu ye aha mata ku sumu te kan jamam ñaw no baabu seen kam ma war ko seen wa ko ampom bo babé ru ko kébo bay kurilu lari ila murlo kam miña ampom dane kurilu lari ko ko sum de famako kurilu di mbawar sénégal yé ba no san duniyé pé ko ko bo wa no sinu jamako di mari ko ko duniyé pé duniyé ko agi do re sénégal ko ko do re sénégal bay ru kurilu mako manté du kurilu mako la ko man kay la ka jala mbabé ku ngeru ko babe mari koku mo ko fan suro manda la kamiamo eh uri senegal eh mane mi mi nge wala ku so fa ma daka sumu do ku koku bo babu la tim bare ma no ma mi mi nge ko ki ro ro de senegal ma no ma mi nge man kala nge jame man ku buje wala ku kam senegal am fa na nyuri mo ja hala mi parce que itali mane mi munya wa ku bujum ma taw nga ra ten du kure pan remo yone so mbum kesum ku ka jaxu kesum do bab ci ba ka jaxé yo mo kami u sanké na mata kesum ta ku ké mo kami no ko numal am fam bo bi ko ka no meno yo wala yo jalla boté gan e ganu mo do tali nga kenu ko noko ki alu bala da da aw ganu mandu bila bi ka keurum ko noko aha e keurum mo ka sa fora ko e jolu ñokul du sen afali ka ngel bon la ko mbu atté ma jokul sa sen ka ngel ci yakko yakku mu yapp mata la kum ko ba ndi ba bu ko ba fu sa fu reti bare ndia mbi sa fu reti waati yom a jola ci ko ma ñoka ñoka ka ngel wo ba jul ani yakko sa ci tandam ñofatal abaju gesum de gra bay dum mi jakku mu yam kañe no eno yam kañe no pangal mo ne ngal ci problème yom kan mala ti jax ni uya to la cosa problema so la tawla ki bile neru mata o mu enru ba bañ ka su mutu ko mano se no kan ya da ti peni wa du ti pene fami pe bañe no no ne fami na no du ti pe yo ano sambanda je kanu to ba afali rusafol du ti pen ti pene su kay pe